waa ji ngeen di gis moom kat dafa ragal jigéen moom kat depuis ba mu amee 16 ans ba léegi day daw jigéen ñi plus de 55 ans mu ngi nii day daw jigéen ñi moom dafa ragal jigéen ñi tellement que il s'est isolé de tout le monde maanaam dafa isolé wu dëkk moom kese. mais moom kat tëbul tëb rek ragal jigéen ñi loolu kat dafa nekk benn feebar boobu mu ngi tudd gynophobie. gynophobie dafa nekk benn feebar boo xamante ne nii yow mënoo bokk ak jigéen dara wala sax mënoo jege jigéen wala nga nekk ak moom ci benn environnement bi tellement que da ngay ragal genre boobu noonu maanaam les femmes. waaye nag looloo ko dal loolu tax mu isolé wu de tout le monde dëkk moom kese ci benn këram nga xamante ne où il vit seul pratiquement moom sax du génn. sans doute nit ñi yéen da ngeen laajte naka lay def pour mën a dund ak yooyu noonu naka lay def pour interagir avec les gens moom kat du génn ci këram rek lay nekk te grâce à voisin bi ñoom ñoo koy sànni lekk pour que muy ñëw récupérer ko pour mën a lekk tellement que dafa ragal jigéen ba mënul nekk ci jigéen ci benn endroit bu yàgg. am na ñu bëri ñuy wax naan kaan gynophobie ñoom dañoo bañ jigéen ñi alors que bañuñ leen juste que dañoo ragal jigéen ñi. Sans doute vous allez étonner de cette histoire mais c'est quelque chose de vrai et d'avéré donc gars yi def leen ay recherche ngeen wax ma ci commentaire ngeen tagga seen benn xarit boo xamante ne feebar bi da ko waroon a daal subhanallah pour que dafa tellement que dafa bëgg jigéen.